يعلم عينو تجهنو جم أكسرا تجه مصطفى عليه صلاة وسلام يعلم عينو تجهنو بيئ السلام جبار كبسر نبين وميتي سلام يعلم عينو تجهنو بيس السلام Alo, ma babak, rayu way, rayu, rayu, wow. Ah, dama la don wopro wax na sugar koor gi ma ngi commencé laaj, ma ngi laaj de. Amna ñu comme yow sasar gi yow ay mo arafat ak yow waru leena xaar ma leen ni laaj sugar koor da ngeen wara duggal définitivement mu gaaw xam ngeen ni koor lek gi day day deugar def leen dara rek bu leen xaar. Wa ay ki mara stars ñeen ñoo duggal leen seen sugar koor waaw ba kay man fa gala ñepp wax leen ko duggal leen mo salam aleikum aleikum salam papa sante bi may ma ma sugar koor bi ah may ni may fa sante bi ah geey la geey geey la ah geey geey ta taw togal togal ah togal togal naka ci yone yam rek waxe nga daj naka yaram waaw alhamdulillah alhamdulillah man né da am ko ma don laccé ko tuddu bashir bashir wa ñu ñu sama ñëw ba fi dal dina ko fi gis bashir wa wa sama doof la da genn ba jamm man dal négul voyage la bëggo location wa amna fi né kay am bagay fi ni man mako jox négi pour mu koy louer ha mom mo xam ay google ak ay instagram ak ay facebook ak yoy mom mo xam yu ruqay yoy pour mu koy def estate dika tassaré pour nit ñi ñëw fi di dëkk fi daal waaw mais man ma lay day yimbil gi yegsi nga daal tay daana fa yegsi na si nga tamba la juggé ñu affecté ma fi ties tamba nga juggé tamba la juggé affecté wuñ la da nga daw nga taw waxat juggé nga fu tang man tamba ma xam dé yaa ngi wax fuma min tamba si nga bi may né tamba glace la doon jaay def na fa 7 ans gis nga 7 ans yi ma fa def yépp dama xamni man 7 ans la fi wara def glace man ko doon jaay 7500 duma ko wacc des fois la yu teggi 500 diko jaay 7000 ben mbusu glace tamba tang na tang go xamni ni lewal ak deuxième kërign dootul dox da ngay tek ni ci naaj bi fa ngay lewalé fa ngay deuxième ndox tamba tang dum tang dem na ba man bu may tuddu gudd dama mujj obligé jënd pan di ci xoj ndox ci lay ndox mi lay fanal dina ko def 3 couches ci gudi gi door ko changer 2h ben 3h du matin ba 4h do rayew parce que do ne law normal ndax tangor waaw dafa tang waaw gisio ba kini num tudati bori ci bori lagine gi nonu même pas 2 mètres tangon na tang deugur yon li balay wax ni yag na nak ma solon ay charax dal charax ni mu ko sol bima ñewé gisuma talon bi langeri ci kaw rek mo dess sama tank bi kon tamba tang na ba jant bi jant bi ginaaw jant bi ayeur bi am nga jant dafa am kanam ak ginaaw mais ñun souwa kanam gi rek li ñu gis jant bi ginaaw gi nak tamba la ne secret bobu la la jox ginaaw jant bi tamba la ne motax tamba gëna tang tangu mom dafa fa dem na ba nga xamanteni sumay liggey duma sol ay talon man dal sama kawas la jël dugul ci classe bi ci biir bam bari ma dal di sol tak dal yi de lay sol duma sol ay nipé duma sol ay yenen barolé yi de lay sol sere dañu sonu bay bëgg dé tamba da tang de tamba gis mba parce que jant bi fala mbawé ta moy monté ko mba gi mo la cëppé moy tamba moy tamba ok yow loy liggéey infirmière wa Efermer, ma jek jek ni daan nga ni estomac bi la du meuna wor xam nga nga daan mani bindal na la congé 1 mois do wor mo yoy da ci bax ci man lolou mom dina doy wa de ndax mom ñun mom suñu liggey mom da na fum ni rek
yoonu djub bi dal mom lañu def rek non duñ la xolé sa état demew len nen yi mën nga ñor mais duñ la xolé mom lenañu ne mën nga wor mom ah lool mom ki la mom di nga wor mom kon fa ngeen xol waaw pa baxna baxna am problème bu la nexe dama jël say bagage nga ñew kon damay dem dogu ji duma dogo paré inshallah dina ñu une semaine bu wax ken dara nak yow nday imbi liggey lu luyé kër gi ku la laaj ku lay jëma chambara ka chonchu maam am ben problème papa nekhutuma ak yow man ak sama ndijay bay la ndijay bay bidaay bay moy man lerr lerr da dama ngad dama jël say bagage tan bu wax ken dara dama dogo paré xamna inshallah waw waw ndoxul ndoxul ba paré de ah oui ba bu wax ken dara question bi nak 25000 la 2 mois deng ba bu soba yalla inshallah inshallah ya ya fa problème ki bu ndogo dina gëna mëna sour ni de ki ñu toll ni wor xam bo wor da ngay pivoté wu ngondogo gëna ouvrir ye ki bu ndogo mak mom am ka dal sama jarba sama do yefi vande lay gi fi xamal boy buma jekko ni lama koy def صلاةً بسلام له فالي ستجيب دعائي يا سلام نبيك المختار صل بالسلام عليه بالآل وكل يا سلام نبيك الماخي فصل بالسلام عليه بالرسل جميعا يا سلام Assalamualaikum. Waalaikum salam. Seigne bi ça va? Ça va madame, comment vous allez? Ça va bien. Ça va très ça bien. Alhamdoulillah. Man ka dagn ma yabalon fi ñu né dafa am ben paaw serigne bu yu set fi ni. Bu dekké côté bi ni. Fi la la wax. Gox bi lañ ma wax. Non, fi je ne pense pas que ni nak am na serigne quoi. Kon xaarama lacc né ci kanam. OK, wa lacc ci kanam. OK, merci madame. Madame? En fait, fi lañ la wax ha? Wa fi lañ ma wax. Côté bi lañ ma wax. Ah mais xam nga man damay way chanteuse là. Ah bon, tu es une chanteuse? Ouais, chanteuse là. C'est la première fois que je rencontre une chanteuse. Tu dois être une grande star, hein? Une grande star même. Ah bon? Billahi. Xam nga rek, te xam nga nit dañu soxor. Ouais. Bo amé lu bax tém ñu soxoré la ak yoyu nonu. Mané xaaral comme waxon nañ ma fi ben pa. Xeyna suma démé dina ma may ay sangat ak yoyu nonu. En fait xam nga man je suis man may propriétaire maison bi. Donc mon mom kër bi. Depuis lors amna ay nit yu may loué mais je vois que amna ben pa buma deugal ben pa toujours mom da fay teju rek xam nga damay gis nit ñi duggo ko genn bi nga waxé après la xamni est-ce que du fi il se peut mom la quoi légui xaaral parce que bima yewoo da fa teju won parce que man côté bi lañ ma wax motax ñewal tok ma duggu xol ko amul ben pa stop légui xama tok fi xaar amul ben problème yalla reynou te jox nu jamm ak salam te jox mustafa dama am ben projet bo xamné da dal tout suite fam ben affaire mo bëgg jouer mo boy mo sama rom de bo bëgge ko comédien nga wut ko boy yow amo yar dara way du li affaire commune du affaire terre wa deug mo wax la ki luy genn xaliss la ben projet la bo xamné da fay genn xaliss ligi dar dar da fam ben affaire bo bëgg jouer mako la ben gel bu ma tassel artiste la day way way kat la chanteuse la légui nak dafa am ben serigne bu ngone wor ci koñ bi on waxna mo serigne bu ne mais xawma kan la légui nak mo bëggone bi récupérer nako mu ci bundu kër mo bëggone yow nga ci tu joues le jeu na nek serigne bi tax xol na sa casting tax xamna ni mën nga ko man ak yow war nañ mëna liggéey quoi xam nga ni man dama xawa nafiq didit mo tax mo ajul da nga ndru serigne papa te ndru nga ci fof xamna ni da nga gis ci man ak nafiq mo tax xamna la lolou kay nafiq la didit nek nit ko xamni li ngay def li ngay arñi bi ngay joxe du yow xola nafiq la xola ku xol sa kasim xol sa sikimbi ni day dalay kilifa yoy yow kilifa nga wa legui toujours le jeu bu ñëwé nga def say affaire xam nga def say bagage ni xam nga melni yaay serigne bi pour ma rab rek waaw legui nak legui la xaliss bu ñëwé nga laaj ko après ñu sétu wa ye da na xol ak ci ñoom ku len taal lañ bëgg yaama gëna da na xol taal da na ko won télé yeek fukki télé yeek juroom ñaari aju toxol may sant xolo jaane señ jaane neeku señ jaane señ jaane xolo amma ay bagage sax yu ma señ abdallah diouf joxol bi gi fi ci bir na ko gene te ko min ci biti man koy wo wo ko mo di gene ba toujours le jeu rek deng ha aju taw